Bismillahi rahmani rahim. Allahumma inni anhaytu tahayyu'i ila ma tuhibbu ila khadu bi nabil khasda fi basati inni udimu lahasda jara mam jara am nga fi dara ya di mami am di tay mami bara ki jaar ci yow umpule wuñ ni fagul na la lo xamni ñepp ci xaj te sa Allah la bu ko yonent bi fagulé lam ko fagul momit mu fagul ko yitam lam ko fagul yonent bi da ko fagul ci yalla momit mu fagul yonent bi ci yalla bim ci jëgé la fagul yak mam mor te di ngeen daan boole ba te di ngeen daan dëkke julli ak wor genn walu dundug yenen mom nga dund fanwéré at ak ñett buso mom nga dund ñu lay wayan nga nangul nu marsiya bi ya jar taccu ak fettesu bil kitabi ya jar itam di sar xolle nan welelel ya jar dangi di dox nan telelel ma ngi lay kañ te waxalel murid yi mo xam maam yi ak baay yi ak yaay yi góor ak jigen mag ak ndaw ñepp ci biir soxna Faati Isa Sarak mi ci biir mo ñëk jébulu ci Xaadimu Rasuul lolo waral Bamba jox ko wusul moy way jëru Cheikh Ibrahima Fati gis nañ dakental wa di soxna Fati tay ci gaaw bi buso de lan lay ñaan buntu xewali ubbeeku ci kun fayeku man nga ko te sañ nga ko ci sa daraja yaay Maryama mu njëkk ma ci martaba assalamu alaykum man tabahan yow mi sétane sen bi sa abonné go dañ lay ñaan nga abonné wu ngir nga abonné wu yomb na da ngay bëss abonné bi bëss kolos bi lépp yomb bu boba dara dootu la raw ci vidéo yi nga xamni mo fi bayiko